mais kep ku ci jël combat di nga xamné yow combat nga am té combat li koy gagné moy sérieux liguey aussi suñu borom war la may ndam combat sportif ñom ñaan ñep voyage na ñew gis nga soxlu mu wax néna France ma sama digënté ak mom faaw dem aro ñëwaat ci mënu ko ci bañ France tamit légui légui déna bu at taxawé man nako xaar 30 secondes bu ñewul ma jël ko bëré ko 30 secondes dan ko ci wa tant que sportif bobu def analyse combat ñom ñaar c'est qualité bëré yi non ko mo ne combat bobu dina am xex de wax deug yalla combat dal bëré la ci gëna sentu ñom ñaar ñep nak dinañ am doole lol ci combat bi mais goma xex bari ci en tant que leader quoi du ci am sax mo ne ci am quoi wala ku ci gëna privilège xex mom moy da ngay jaay ce combat mais dafa pere xalé bo xamni da fay nekkon ci benn élancé bu baax gis nañu kër bu ñu estat mu top sa ginaaw dar la muy mama ya mais problème mu Mauritanie ji la la parce que ñeek ji ñu gis ñu nekk ci benn élancé di bëri jek jek ñu estof wa mais non lolu mom lamb moy démé nonu quoi li ñaan lamb mom waxul deug yé mama ya ñun ñoo démarrer ndo suñu carrière mais des fois mbeur mom da ngay jek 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 bon nek ci ben ki quoi ben pantu bu wacc yoy da fay am quoi da ngay jek jek nek ci ben pantu wacc mais gis nañ ne bon mo ngi ci limu wara nek mo ngi liggey dañ koy waxat rek moy lambaji mom liggey rek fa am mom xamna liga daan may ndam suko continuer wala suko commencer waté def dina am ndam ko dal dafa jaay ñap ngeen dafa baye yoon nga mo wara may wa non nit ki mom comme ni wax rek lo daan def mou lay jik bul ko baye waaw defet nak ak victoire yoy ñoo and ci lama te dina ñewat inshallah parce que mo ngi ci liguey bi mais deug la fi gis fi ci teungeej bo leen départ pour jogue arena national moy yek déplacer wa mais yombul mais bon quoi qu'on dise arena national bon mo gëna jigeñ ba mar te daan nañ dem ibama daan dem bu job di beure seulement limay gëna ñaax rek gaay moy bon arena national nañu gëna yokko sécurité bi rek nañu gëna yëkë sécurité bi aussi combat di terre démarrer té la tass mais ñu gis ci krok domou tangu estat bi donte bari no ay combat yi ma ngi fa nekk mais ñu gis domou tangu estat bi yépp nek rouge ñepp ñu di domou dangu wa parce que dañu guenné tous les moyens pour bes bi taru non parce que man comme ni may wax rek dañu amone promoteur bu bes bi ñew ci lamb di beure man da fay nek suma gatch promoteur bu bes ñew ci man di beure ñew ci man di teug combat journée bi amul réussite man lolu ça dire comme ni may wax rek promoteur bu fi ñew dañ ko wara wan lo xamné day ji c'est encourageant mu meuna dem même bu ñu teggul sax mu am fitu dem teug ñeneen motax tay ji ñu guen tous les moyens aussi wa dekk bi yeb jappal lañu ci pour ñu réussir journée bobu accident ni ñu moy ci pando émission bi dengel fi doom dangu nak wax mu yaakar na ni champion bo xam ndokay adversaire am jël ndax champion bo xam tane def na ay problème si nga am moy lamb yi ndax yaakar na ni ku dan sok dan brick de moy jordan dan jorotul lim ndax ñoo nek ay champion ci lamb kon ko ay morom may sans dengel wa ndako guuy gi may sans dengel lolum wax gon guuy gi doom dangu di neng may ko sans doom dangu ñu ba nga taggo rek wa mais di sante ñep comme ni may rek duñ fi nek nak di lim parce que buñu limé rek duñu dañjul matal duñu joom dañjul matal mais comme limé rek ñu ngi sante képp ko xamné tay ji mo xam luñu yëkkal wala luñu yëggul manam nga jappalé ñuko suñu ci combat bi ñu ngi lay sante di la gërëm bu baax baax di gërëm aussi borom bi bima tok fi suma frère ngor sop wa mais comme ni wax rek di sante aduna ñëpp dal ñëpp ma ngi lay ni sante bu baax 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 wa di leen wax né ma ngi talalat suma loxo ñepp wa teungé ci yépp nañ ma jappalé suma teungé jappalé man ma indi fi lepp luñu soxla ci lamb doom daangu sa ko waaw mo gën tejé da bu ko jëgël soko tej lool parce que am ñu ko wax ñu waro mo do boy lool bu dem wa non loolu digën tek zarko loolu final la té mom zarko xamna né mom dama ko xif dañ ko xif wa comme ni wax nako teungu mako nax ay dara ñu gis ben expert mag né doomu dang zarko ñom ñaar buñ bëré ku ne dongali jaar sa mu jaar sa côté ba nga ab ba nga wayal ñu bëré ne ruñ kum dajé lool la bëgg combat bu lo tax mu bëgg parce que dama ko gis ben fitna bu muy tégay adversaire am ta mu lér na ko li muy tégay adversaire am yépp mën na ko jël tek suma loss bëré mom daan ko mais gis nga lim ñaan bay ba ñoon motax ma bëgg bëré zarko wala dégo li may guuy gi say ba ma oh zarko mo la gëna xam kër gu bari xaj man dama nek xalé ko mom
lumuy jaay lu nek mu jëndiko dama ñaan suñu borom combat bu gëne yalla na taxaw bu indé saw mbaam mu jël ko xëpoo ko bu indé bop mbaam mbaam bi gis isé da ko mo tital bay ba ñoon sa bop mbaam bi bu ko indé mu jël ko ci ay loxum genn estate bi genn ko estate bi ñu yomb dé way déggo li ma la xana zarko mo la gëna xam kër gu bari xaj ciëfër ciëfërëm ge yépp do mu dangu arbitre tax deug geew gi rek dernier rek la ci jeex zarko diwo souci sol gaay sama signature zarko mo daxalé bu lolu man ma la ko wax barki duma damay baña wax sax mais zarko mo la gëna xamné mom lu mu gas mu sul ko parce que néna heure lim do def ci lamb do ko def parce que ci am wal te ñëwaat na te gaay day xamni zarko ñëwaat na man dama xaarul ay mbeur taxaw ni zarko buñu sifflé dama koy duma waxna ko bu arbitre sifflé sama combat ak mom dama koy duma barki yalla bu sama combat mom taxawé fu mu nekk ma fekk fa duma ko nga duma ko waxuma la ay door mu daanu dama koy duma lolu man mako wax duma billahi lamay wax ni nak man ma beure zarko dan ka humilier ko ci estade mo gëna yomb lepp ci man mo gëna yomb xam nga guuy gi la doon ñaan sans guuy gi la la wax ne mom la ñaan sans parce que def na ci lamb luma deful suñ ma tégalon guuy gi tégal ma zarko ma dem jëli zarko corriger ko mais man né dafa am lu dencal zarko dé lu bari mom xam na dama ko dencal lu bari té jour bu ma jëlé ma wan ko limako dencal mais la la may problème bi mako xam té mom xam na waaw da fay def yu mom pa yow duma mom bayal non rek duma sax de ngeen jeureuf mbok yi gis ngeen li nga xamantene ni mom la fi doomu dangu suñu waye de ngeen li wax mok di nga deb ak zarko neena bu ko zarko jele mu corriger ko dina ko duma duwe mer soko dan ndax limi tek fi ne yeen gaay mom moko wara dindi fi xam na mo ci labu jim mom doomu dangu waye jeureuf ngeen def mbok ñoxante dig dajje benen yoon ak benen champion neena nepp fepp fi nga xamantene ni njabatu lamak bu denko je indi len ko muy mbeur mi di tambour major bi di amateur bi di supporter ba ci jaykat bi indi len ko fi ci Nouveau TV ñu and ak yeen waye encore une fois du nuyu wat wa teungej gi yep du nuyu borom boutique bu jaagne bi nga xamanteni fi lañu fekk tay dogu dagu muy ngor sop yaakar na ni jambar la neena la rew mi dekk ci rew mi bok ci rew mi liggey ci rew mi ko gën kon ñukoy jaagne ñaanal diko ñaanal jamm diko jaajeufal bu baaxa baax du ñuy ñep ko ñu joxati dig dajé ak bénn sé way ma ngi ñu ibou sama cameraman talibé Serigne Touba bu baax bi kenn du mom